Kaelenchol, Lubestak, Terreiner, Parfum Bou Amulfen. Adora, Mui Gene Satias, Aksachawate. Ngay gentleman, Wala Hale Boupare, Wala Sakupul Bou Amana. Adora, Mouli Gungesa Sunek. Sa yon neke ti se yide, Wala nga am programme ak say xarit, Wanel say fem ak Adora. Adora amna parfum goor ak jigen wala sax parfum mixte. Adora feeling bañ ci parfum bi. Adora avancer. Ma peau est plus belle que jamais. Tout le monde le pense aussi. Et on me demande toujours comment je fais pour qu'elle ait l'air si fraîche et revitalisée. C'est très simple. Je commence toujours ma matinée de la même façon. Une simple routine en 3 étapes suffit pour exfolier, traiter, hydrater et protéger. La technologie ProLaser x3 d'Elixir Light permet à ma peau de paraître 10 ans plus jeune et à moi d'être 10 fois plus heureuse. Et tout le monde est d'accord. Une beauté magique et mystique. Un glamour de rêve et une allure charmante. Un mélange mystérieux d'ingrédients. À l'eau de fleurs d'oranger, au savon noir et à l'huile d'argan du Maroc. Une expérience sensuelle et envoûtante. Un sortilège enchanteur lancé sur votre peau. Mawoko Skin, un mixte marocain unique. Ndoye Couture, véritable référence en matière d'élégance au Sénégal. Ndoye Couture, rond-point Philippe Maguilène Senghor. Téléphone 70 541 78 41. Man yow lay wër ba fajar ma dig tati té magé way and tati est-ce que xam nga né man suma la am lo fan la jëm badu xawmako badu buñu ñëna na la digé ji nga nan ko bu mu jé dof lay doon da ba xol ah li mom soppi na ko ci jégg dé ñi nga ci sa ndigi ay ay sa ni ngay digi amen sa ndigi sax na ma dé ah li soppi na ko nak ci jégg nak ma la ñi bëgg na ko li mom bi mom soppi na ko bi mom ñor la wax mer bi suma ko gisé day melni sama boutique mu lay gis man mo fu daf ma commencé sof ba xam nga lolu daf ma commencé sof de ma ngi la koy wax nak bo ba tay nga melni kuma degul na ma bëgg nga juk ci ay mbiram bala ma juk ci ay mbiram degg na la nénal nako nako jox pass mu def bëss bu mako jogalé fi dina xam damay tukh yamba damay nan sangaru damay sous lepp lay def ba ballon bi sax dama koy jël lol de ba sous ba taw taw ya tam ñu ndek gi so taba di rafet di li tam ah ki ci ndek yi dama sopp na li lol sax so na tam li asa ni ñe ñe ma sen ndek ni xama ma de inshallah de jamm ni ci ya ah mënul nga ma bayyi rek ma tok sama rukku be ma nekkon ah man ñaar témer lañ may jox ma jënd sama ndambe jënd sama tom daal di nekk sama nekk wa way té nak yalla def ni li tomber na ci kay wa sa ya ngi dama lan motax nga mëna yaq ter yow wër du dé ma yëkëti sa dépenses yëp daal di la koy jox han nga sakal ko pexé avec sa tay nga bëgg tok bëgg yaq suma der li dé xam nga jikko dépenses ce que ya dépenses ki xam nga jikko korosman dou len angal jappal la dëkk du mo xay dou la ki angal sétan yow waaw mo xal yow ma nga am problème xif lañu def ya jëna xif la jëlé fam joggé mom xol ko yow da nga ci yi nga man da ngay man lek sax sama xol sax lekul wa man nga la nga lek li lek ay ba nga lek ki rek bi yaay xam nga bo xiful won do ñew ci ay croissant jambour yabal sa dom ne ko mu lal xam nga yaay li lan mo dag sen xol tok bi nga tok fi ci kedj
ñew biñ fi ñew mo leen déranger pexé bu ne ñu koy def waye mënuñ ci dara man pousse ma pas je fais à toi sama yaay bougé wul maître ah alsa ñu ci né gën yaax na j'ai pitié yow li yow ñaan nga ñu nekk ci yaay man bu ko ñaan nga ñu nekk ci yima yalla ko indi ce nek lu ko jël ah ce nek lu ko jël di ah mu jé da ñu jël yalla jox le ñël wa no alsa do ngaan oui alsa nga sax li rek Mère bi ci biti wala man ci biti Yassine
Yassine, ne bouge pas. Bouge pas. Yow da nga gaaw tangulo. Ban nga baye sama loxo. Dima la wax duma ci delu wat. Maïs sent tout le monde. Maïs sent tout le monde. Ça va bien. Ça va sentir. Alhamdulillah. Santé à la barre. Pas de l'argent, madame. Non, non, pas du tout. Pas du tout. Pas du tout. Maman a sorti. Mini Jibiri, excellent. Merci. Bonne nuit. Amgaga. Ça gora bagnona. Quand? Agora. Goro lu muy dox wax bi ni moko gisse kanamam gi ñuul na de kanamam gi sansal nako bam sans woor na ma ni sa doom jam na lu mu defati pare nga yoy yeb ngay dund ci biir kër gi billahi protocole bi yeb mo sa sam bob be ni metti li sax tuuti na ba pare adama yow kenn mënu la jot kenn mënu la gis nga mel ku nekk prison. Je ne sais pas si téléphone est un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis problème. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je ne sais pas si je suis un peu plus grand. Je me sens pas à l'aise pour que tu aies un peu plus grand. Est-ce que tu es un peu plus grand? Pas jam la du jam dama buma sey beug rek nga xelal ma ci dengen man je suis là pour toi moy mo sokko man yaxor mon ningo japp ci ay jigen na man yaxoron na ay agresser ay sacc parce que yola tam fa de banditisme pour mo yola ngay jappé mi ay jigen bet na ma nak boy wuyuma man taluma wax quoi japp ci rek boy di nga tal wax nak may ku ay blessé volontaire ko ko gennagul legi fal yo boy xana dem nga wala bo yo ñu genn mu bëgg mu genn fal non dedet mais dañ ko ñaan ñu bëgg mu genn bëgg mu genn wala bok wa mais mu dafa ro ko def tal ni wala bok lu muy dox xey jigen ma jigen eh oldu jugal ñu gérer li bala la mënd ñew dafa ñu depp auto bi bo ba depp sa do ko dem depp nga non non yow nañu soxla sa doole yow ya pata national bi jugal allez ligue mo jugal ligue ko waro ligue yow yaay ligue force nak patron mu ñew xaar bu mu ñew lemin su ñew nga ko Lala. Non, mon Dieu. Merde, laajuma la. Bul wax. Lan ngay wax? Yeen la moy sen problème. Chaque jour que defé da ngeen bëgg manan bigi jappal fi. Billy dama nga jël délé. Lo ngeen bëgg? Hein? Le motax amul len ciom. Yeen la bon problème ngeen am ak liki xey dem def li nga wara def. Eh, xam nga la lañ bëgg xam. Ma nekkuma fi di rappel kenn jappal fi demal lélé. Ku jog sa kër pour liggéey ci bo ñëw nak nga jubal fi nga liggéey. Boko mën nga tok sa nday sen kër, de ngeen ma. Bu lema sonal han. Yeen chaque jour ngeen chaque jour ngeen prolonger lawma ci ben mo bo xamna xawmako balen ma ngeen comprendre ma peut-être li len japp mëno len liggéey moma xawa énervé tout rek mais ma ngi djéggul bu baax affaire Omar mo len japp commissaire yaba la djugé num def wax le alhamdoulillah waxtan na ak monsieur le commissaire néna ki nga xamni mo dougal plainte bi ni ko retirer inshallah bu ko défé ngeen délwat sen liggéey ngien comprendre ma rek bu baax da ngay def dem la ngien liggéey ba jam la
Aïda nak man xamé tuma ko comme mo def li lepp
man de ci sama trahir bammel lay wax ben mu ko yitt mais xamna ni li yep yaay mako manigancer yaay je telephone goudi becc ak suba ngone ma ngay wo Aïda sa goro bi bugula sa jekki ji soxorna wax ju ñaaw jo xalaat dakoy wax Aïda way rawatina bo xamni mu ngi febar teddi ben place ma tul bopam dara kon difi jaaron dal sheitan rek la won mu ngi len di xaar ngen dem djeglu itam mu djegal len mohammed ana gorogi mo nokko mo ngi ni papa mu ngoko kon djel len gorogi bolé ko ak cadeau yena ma gëna xam sen papa ngen bolé ko ci so gisé man sax duma ci and ta owuma ko itam mu ñew top bëggul mako sédé xam nga ala gëk sibir dafa jara so ma ko fekke won ak ma waxon lek néra dem won yeenu néna kene xajul ci sen digënté dem len fekk sen bay famu tok ngeen suko djeblu joy suko jare djel goro gi jox ko ak cadeau yu am solo mom parena pour djegal len sax ba par di def ay formalité lek waw kon dal ban lolu mo don jotaay bi da ngeen sakkon dal yalla defna doxna ko ba ma sha Allah sotina alhamdulillah imam damay sante yalla julli ci yonent bi alayhi salatu wassalam jere jefa yalla imam li passé ci sama ginnaw lolou lay reccu waye li ci sama kanam deun man nako jëmele ko ci sama borom keur ngir tabawiko man mom deg na ben jour ñuy wax telephone bu mu nan ko fak man na xalaatu mo do non wax na ay da fak daw xalaatu mako won de yassine nak mere na la ba nga déggé wax do lutax yeggé womako ma wax ñu né ma tass keur gi a dédét man nga xam dama wéx dum li dé la ay fardé la koy wutal Rama Rama Nambi ya woyu ko ci ndayam yépp ñing ci mom woyu ko ci yaayam yépp ñing ci xalé am na fit capable nako parler ñoom ñu dé waas goor taw def ba nga sant goor sa ba kan nga fi ñew sank rek ñaan ci jamm ak ci jamm alhamdullilah ni jaylo Rama Ana Aïda. Ana Aïda. Waaw. Do ko laj jëkërëm ji mu joggé kërëm. Rama dama né la Ana Aïda fan nga duggal Aïda la bëgg xam. Wa ni jey man Aïda fan la koy duggal? Te jëkërëm tok ni. Ah légui dal manigancé sa dom diko makro lool nga lool mo la déssé. Astaghfirullah ni jey. Ni jey wax dé rafa dama né fan nga duggal Aïda la bëgg xam. Ni jey man fan lay duggal Aïda man déwuma fa ma ngi fi sama kër. Nga bëgg ma laj Aïda? Ki sama goro la xana nga rusko sax wax ju ñaaw di ma eh manela o degluma buma wax lolu ma bëggu ta wax dama ne Aïda fu mu nek nak mako indi la la wax dama wax fu Aïda nek man Aïda kay ñaax bu di gis ay ah yow sa ciagatu gi legi dang ci bëgg duggal xalé yi legi dang leen di makro man ñaak yoon la sepp ci balcon sel la ay goor di la ki akolat ha ñata yoon ay ni jaay ah legi da ngay makro xale bi diko may ay ki ha wax ni jaay set yalla eh buma jaxase ak yalla la la wax nga nan set yalla ha ci man na bi man na ba dama ne ay dafa mu nek indil ma sama dom la la wax ni jaay li ngay wax set yalla sun borom ni jaay li ngay wax set ci yalla ni jaay yalna ma yalla musal ci yow sa dayal tay yalla li sama eh mo ma tok dama ne diguma sama dom fu mu nek nang ko genné la la wax dum tek nak man ta ñak ta wallahi yusufa dina xamni dama jom ci kanam alhamdullilah te ni may deglo sama borom ci sunu ta gogum nonu lay deglo yusufa say yi ma yewo yusufa xawma ku dul mom awma it ku dul mom te gem na ni ginaaw yalla suñu borom sama ñaari waju munuma am ko gën yusufa ci kaw wallahi deug dañu and nak ba dara dul dara ko ti bagara deugal ma am ci sama njabot gi te munuma am ñu leen ëpp ci kaw suuf kon suma togné duma reuy mukk jonkon ci sama kanam borom kër nako ma ngi jéggul to wallahi yalla sétana né li ci sama ginaaw de lay reccu waye li ci sama kanam ma diko sét dama fassiyene doon bay fall yusufa machallah yalla dama yalla dolel ba ma man ko dim ko man ta jim ko dim ko man inshallah ci cartonu yalla mbax yonte waye imam jéggulu na la dé dédit amul solo ma ngi lay jéggulu lu jéggulu sama jabot amul solo sante yalla bax man mom awma ci jafé jafé ndax bo jito mom di nga dégg sa tankuy dëngi té yalla dafa na imam lolu amul ben solo
waye soxna banne soyo ba ngeen sante yalla bax bu soxna yalla yalla dinañ ko defal ni mu ko bëgg bu soxna yalla inshallah ñu def ñaan inshallah. La gamme Corporelle Bio est le soin ultime des peaux sèches. Certifiée biologique, cette gamme est ultra hydratante et assouplissante. Elle apporte élasticité et souplesse tout en nourrissant la peau en profondeur. Pour une peau nourrie toute la journée et délicatement parfumée. Bio est signée Uniparco. Uniparco Cosmétique. Vivez votre beauté, exprimez votre différence. Pour l'homme moderne qui veut déchiffrer le code de sa confiance, voici la solution ultime. Men's Code, le secret d'une peau impeccable spécialement conçue pour les hommes forts et déterminés. Notre formule avancée élimine les imperfections tout en revitalisant votre peau. Uniparco Cosmétique. Vivez votre beauté, exprimez votre différence. Kylen Roll, l'oubestak, terrenner, parfum bou amoulfen. Adora, moui gene sa tias, ak sa tiawate. Ngay gentleman, wala khale bou pare, wala sa khoupul bou ammana. Adora, ou le gonge sa sounek. Sa yon neke ti se yite, wala nga am programme ak say kharit, wala l say fem ak Adora. Adora amna parfum gour ak jigen wala sax parfum mixte. Adora feeling bañu ci parfum bi. Adora avancer. Xolal gis nga fi aduna la amul lu fi dul jeex. Certes nak lu yalla bindu sa jeub bi mëno ci échapper te gis nañ fi façon sey bu nek li jaar jaar la rek yalla moko bindu sa destin. Certes il faut nga aw ci ba paré mais xol ma fi adama man ma ngi fi. Je ne peux pas faire continuer parce que ça ne peut continuer en fait. Si tu as une fille de ton enfant, tu pour la ça va se faire. Tu as appelé que je suis là pour te faire. Je suis là pour toi. Ne t'inquiète surtout pas. Ok. Tu peux le faire. Je même à vous Je vais vous dire. Ndaysan ma jeen rek billahi de kemé séné do adam adam man badja ban badja ni mina sey baax sey li na di est ce que du nga changer tamit ah sama la na di de ké adam la jaawale wumako. Adam na len ko meune baye keur ga mu ñew fi ki de adam la ko na adam dañu genn mu genn mom la de mom la du xonko le de mom la mom wa lu mu wara def fi badjal kay ah man te jom na arrête sa joy sois plus forte s'il te plaît. Adam papa dafa leer fi tay bu beugé mako won mi. Je suis venu à la maison de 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 la. Jerejeuf massa Jerejeuf fa Jabar bu djubou bo amé da ngay son massa Jerejeuf Jerejeuf massa ko na xalé bi ni mu jontalé won rek djombo ma ci bour xalé bi dem na ba lekotu nanu pour misère
ba jeex tak ni famam yep yenn hein billahi ki mon pon rama pon rama dafa pon ba du jundu man mi la yalla tek natou rama beug na khalis rama materiel materialiste na mako deg mu nan ko koko upp ki khalis na la fasé nga sé ké mako deg mako deg sama nopp bi yama ko may sama beutama may ma sepp ci balcon bi sen ay auto diko ki muy muy bisok wadi fo na ci la do def yo bousa bous yes ki yalla ma tek natou ay way yalla té nga ma tagal ak ndaw si ko wara fasé won nga wara def wax ci jeex ban ko wajé ba tay dafa yagg ko wara fasé mu jeex chaque jour nga né tay suba muñ waxé ngay xexat ni yow ki ya ko tuddu lo yow dama lay laaj dak ya ko tuddu lo yow yang may gay sama chéri ngay dak ma tay yo ñaan ni nak tay mu neex ngén may melni groupe tinki pinki fali affrontement bi yeen lan motax ngeen japp doomu jambu diko maltraiter da ngeen fogné dekk bi yeguñuko ñepp yeg nañ ko lolou ya koy lijeunte ko jallale fepp ma koy lijeunte ba mu neex gis nga yeen ñaan ñi seen dossier man na koy lijeunte ñaari maire koba yi ngeen doon da ngeen fogg li ngeen nekk ci rew mi nit ñi yow xomu loy raj raj ni melni nan buñu baxal ta fatte pobar xam nga luma la yeggal sa telli telli jek sa raj raj gi la bëgg nga arrêté ko ya ngay dekk ba man kuma xamul ku ne lajte nga ba ya ngay dekk bo day jay dangam ma la gëna sadak ma la gëna bandi deug na na koba nga ciaga nga wuyu go bandi nga criminel nga waye man duma samorom bo yak ya ngay deug ba duma samorom bo ma tontuaté ben bat leg ba def la lu yow man ngay mag li sa eh eh bayen ko ñuusal ki xone ben xalé bala la yaa eh xol lu ki yow dama lay nokk ba ga dul ya ngay deug ñuusal deug la est ga man ngi ñuusal ñu bi la gaal ki moy lisa kay lisa mi yagna deg turum moko may omar ta mokoy may ñeneen yow yaay lisa dina la wone bandi yow mo da ngay bandi bandilu xam nga la ngay ñurok deureum ba mu ruire ci atu yag ya la ko geej gis waye tay ma ngi gis deureum ndax sa kanam nga ngi melni deureum waye dina la wone deureum amul valeur ci reew waye ma lay may valeur yow ndax ma lay ñuss ba barak sa kaw yow ya reew da la xamul yow ya xamadi wowatal adam mi ne ko ñewu tudd xol woko da ngay capable am fit xana la tewoma man may banna man luma bëgg lijeenti ci 24 heures dama koy lijeenti sip yow rombal ni yow eh ko ga jom torop yaay lisa lisa neel adama togal xol boko waxe togal ma tok sa kaw ngay jay dag nga xana la tewoma yow man may banna luma bëgg lijeenti dama koy lijeenti tontuma na tollu fe nga sanni ben baat jëmele ko ci man ma rendé la fa tet Bye, my love. Mene heure bi andi bo legge bo atay tay dema wo eh ma jek tay na mu jotay nga dug sama nek ya ngay degu ba te boy indi atay del carte mu soir xam nga ne li service ni la ko joxe sang bi ma jek tay deng sang ya na ataya jangini ay ma saxal la
jazakallah khairan togal na xaar ma ñu gis nga neex ne bi li do ndawla li ñu way dak yeg na mo ngi roulé sa digu bop mo ngi berek ci kaw li may mëna fi jaar dama dem boutique may mëna gis ko ni out bagage sa djeg rek pour jakarlok yow dafa tek yow lu baax tay ah la la bako yob ah xamna ni gën nga dem ah kessé ni bëggit la ya ko yé tem no corpo sale li moy bul bousé tay yo bëgguma nga bousé tay dama bëgg nga tok hein buy ma adjal ma tankay ci kaw tegal kous gi yef ne lo ñaan yalla nam rek ne amine rek tegal kous gi ni allah ma amine ñaan bi nanguna adjal ma tankay ci kaw ey way ndo sop ya nga def effort nak sa doxantu bi baxna ci yow de hmm ni man may dem wañu ma nga dem ci dessu ma nga ñewat yow do def dara yow baye mak sa bop rek ma ñew berek sa kaw bam neex hein xam nga way kër bi nan buma la maye loxo di nga dem mu nan dedet duma dem waye yow kën du la may loxo da ngay tok ma ñew travail bam neex ma ngi dem La gamme corporelle bio est le soin ultime des peaux sèches. Certifiée biologique, cette gamme est ultra hydratante et assouplissante. Elle apporte élasticité et souplesse tout en nourrissant la peau en profondeur. Pour une peau nourrie toute la journée et délicatement parfumée. Bio est signé Uniparco. Uniparco Cosmétique. Vivez votre beauté, exprimez votre différence. Pour l'homme moderne qui veut déchiffrer le code de sa confiance, voici la solution ultime. Men's Code, le secret d'une peau impeccable spécialement conçue pour les hommes forts et déterminés. Notre formule avancée élimine les imperfections tout en revitalisant votre peau. Uniparco Cosmétique. Vivez votre beauté, exprimez votre différence. Kylen Roll, le best tag, terrenner, parfum pour amulfen. Adora, moui genne sa tias, ak sa tiawate. Ngay gentleman, wala khale bu pare, wala sax upul bu ammana. Adora ou les gongés à Sounek. Sayon neke ci sey yité wala nga am programme ak sey xarit wonel sey fem ak Adora. Adora amna parfum gour ak jigen. Wala sax parfum mixte. Adora, feeling bang ci parfum bi. Adora, avancez. Ma peau est plus belle que jamais. Tout le monde le pense aussi. Et on me demande toujours comment je fais pour qu'elle ait l'air si fraîche et revitalisée. C'est très simple. Je commence toujours ma matinée de la même façon. Une simple routine en 3 étapes suffit pour exfolier, traiter,
hydratée et protégée. La technologie ProLaser x3 d'Elixir Light permet à ma peau de paraître 10 ans plus jeune et à moi d'être 10 fois plus heureuse. Et tout le monde est d'accord. Une beauté magique et mystique. Un glamour de rêve et une allure charmante. Un mélange mystérieux d'ingrédients. À l'eau de fleurs d'oranger, au savon noir et à l'huile d'argan du Maroc. Une expérience sensuelle et envoûtante. Un sortilège enchanteur lancé sur votre peau. Mawoko Skin. Un mixte marocain unique. Fatima doit se marier dans quelques jours. Essaye une robe bi gëna rafet mais ba légui dessna dara jallul. Deram bi yépp ay imperfection la, amul ben éclat. Motax mu jaxlé bop dem triste. Wayé, heureusement qu'elle a découvert le lait de corps hydratant 3D. Le lait de corps 3D a été élaboré spécialement pour sublimer et protéger votre peau tout en l'hydratant avec un effet immédiat dès les 3 premiers jours d'utilisation. Le lait de corps 3D donne à votre peau un éclat unique pour vous cette ouette. Oui, Nesnesi corrige toutes vos imperfections, boutons, rides taches et vergetures, rendant votre peau radieuse et éclatante. Pour vous yémingay am ak, le lait de corps 3D et vous cette ouette en nectar boulère. Nyoko Kisendo. Kounek ak se secret YP, Nyoko Bok. Votre partenaire beauté avec les laboratoires ZF Paris. Les deux corps 3D, le meilleur pour votre peau. Ndoye Couture, véritable référence en matière d'élégance au Sénégal. Ndoye Couture, rond-point Philippe Maguilène Senghor. Téléphone 70 541 78 41.